Amadou doo bàyyi fen monsieur Seck ak madame bi di ay xarit nga naan def ko noonu. da ko nopp laa wax da ko nopp kon moo tax ñoom ñaar ñëw toog fii te yeneen monsieur yi fi toog di waxtaan. xaw ma laa la wax sama yoon nekk naa la boole monsieur xaaral ma ñëw dem jëndi ndékki. Silence. Monsieur. Oui, Saliou. On a devoir demain ou pas? Mais bien sûr, on fera le devoir de géographie demain. Monsieur? Y a quoi encore, Saliou? Amadou nen da nga nopp madame ñoom Ousmane. Quoi? Amadou moo wax loolu. Amadou, viens ici. Monsieur, barki yàlla waxuma dara daf day fen monsieur ngir yàlla. Eh, viens ici, na gaaw. Ay sama day monsieur baal ma monsieur waa léegi naboo ko baal ma monsieur naboo ko. man Sénégal ni mu tasaaroowee daf ma sax jaaxal moo raw sax marché Thiaroye lu neex waay def assemblée nationale moom waxaalewu ma ko comme marché syndicat ña fa nekk dama leen a bërgal ñu ne yooyaay ñooy représenté peuple bi représenté woo leen ñu de seen bopp ngeen fa nekkal seen intérêt képp moo leen ñor yéen lijjanti woo leen askan wi leen fal quoi qu'ils disent la politique la mauvaise gouvernance est la principale cause du sous-développement en Afrique waxuma ko de du samay wax Mohamed Yayo moo ko wax tam ngeen lu ma wax ngeen naan ma day tux dafa mandi waxul dëgg bu leen ko déglu leen ma bu dee Sénégal moo leen ñor liggéey leen te bàyyi assemblée bi ngeen nekk di xuloo ak a xeex bàyyi leen tappale gi déglu leen ma